Haji Abdu yal na ko buur dolli leer fulal koko. Haji Abdu yal na ko buur dolli leer fulal koko. waaw baax a baax mënul weesu baax da baax Malik moo baax a baax kuy mbindeef seedal na la mbaax loolu réew mi xam na ko. Haji Abdu yal na ko buur dolli leer fulal koko. Haji Abdu yal na ko buur dolli leer fulal koko. waaw 14 septembre ngi noonu bisu sunu maam alaaji Abdul Aziz Dabakh ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yokk leeram tas ci barke maa ngi ñaan mboolem soppi Seydina Muhammad yi ñi defaat insha allahu taala fatiha salatul fatiha ñi def fukki lixlaas ak benn yéene ko sunu maam alaaji Abdul Aziz